wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëyandoo tàmbale ko laas yéenekaay ubbil yéenekaay la ñu xëyee ni ki démb nag di journée sans presse yéenekaay yu bëri nag moom la ñuy xëy nag di ñu ko yeggee ubbil yéenekaay bi nee na démocratie sénégalaise nag fi ñu toll yi ñoo ngi koy joggati boo xamante ni si amaana fa mu jëm ak ñun ñax du fa sax yéenekaay nag ñoo ngi àddu ci mbir mi Vox Populi ne mbir moomee nag ni ki démb gaay nag réussir nañ ko baax a baax ndax ñëpp ko dal dee toppandi alerte boobee nag réel nañ ko jusqu'à international ñëpp ko doon ngawti ak Sénégal ni démocratie bi dal too ginnaaw ak liberté d'expression bi nga xamante ni si boo moytu naka gaay danañ ko bloqué te loolu la ñu bëgg waaye yéenekaay bi ne loolee mënta am yéenekaay bi di quotidien ne signal fort naka moo am ni ki démb ndax journée sans presse boobee gaay toppan nañ ko bu baax a baax wal fa képp dong rek ci média yu mag yi moom moo du mooyoon mbir mi nag respecté wul moo d'ordre boobee Amadou Ba ancien premier ministre di wax rek ci parti yi ñu xool nees war a def rek ba indi ab saafara ndax presse moom mënta ñàkk ci ab réew Abdou Mbow nag nee na dañoo nekk ci ab pouvoir boo xamante ne fi ñu tooni xamul lan mooy farata ci xamul lan mooy priorité Waly Diouf Bodian ci biir yéenekaay bi ne journée sans presse égale journée sans impôt c'est perdu d'avance yéenekaay bi ne Le Quotidien moo xëy di ko fasal Les Échos yéenekaay ne fi ñu tooni réussite dëgg nag la ñu am ci mot d'ordre bi largement suivi la ko yéenekaay bi xëy fasalee nee na nag ak journaux yu mag yi ak chaîne yu mag yi télé yëpp naka ñoom ak rajo topp nañu mot d'ordre boobee Maguette Ndong mooy porte parole bu SYNPICS nee nag am na ab menace boo xamante ni si moo ngi lalu ci liberté d'expression bi ndax am na nu ñu def rek boo mooy doo naka wax sa xalaat dina jeex ci réew mi ndax fi gaay yi jëm ak ñun ñax du fa sax Birahim Seck Abdou Mbow Thierno Bocoum Aba Mbaye ñoom ñëpp nag indi nag seen jàppale ci média sénégalais Bougane Gueye Dany nee na Sonko ak Diomaye dugg nañ ci taarix boo xamante ni si mooy à reculons dellu ti ginnaaw dëgg nag lañ dal dee indi boobee jamono enquête yéenekaay ne signal bi foor na de ndax mot d'ordre bi moom gaay yi topp nañ ko baax a baax de RFI à BBC yée jaare ko ci yeneen chaîne africaine yu ak yu mag a mag yëpp daanaka mbir mi càppar nañ ko presse internationale ba na fintooni mbir mi intéresse na ko baax a baax àdduna ci RSF ak UEP moom nag indi na ay soutien bu baax ci média sénégalais ndax jàpp nañ ne fintooni la ñu bëgg a teg média yi nag amul leen loo xamante ne si jaar na ci yoon de Tribune yéenekaay àdduna ko ci Bougane Gueye Dany yokku ci xar mi xaraw nee na naka Sonko ak Diomaye moom mooy dugg nañ ci taarix ndax def nañ fi loo xamante ni daanaka fii doog a am de ndax ñoom nañu taxawee ak la ñu bëgg ci presse bi boobu mooy tuwul loolu nag lañ ko bëggee du leen jig de yéenekaay bi naka fi ñu tooni bu yeboo ñu teggi seen tànk ci presse bi te xam ne nag ab gouvernement moom wala sax ab réew moom ab presse mënu faa ñàkk ndax loolee nag bëgg a faagaagal presse bi mooy naka noot ab démocratie dëggantaan Walf Quotidien dikkaat ci leneen moo di absence ci alliés yi naka ci la distribution des postes yéenekaay bi neen am nag safara boo xamante ni si moo ngi tàmbalee wër ndomba Diomaye président ndax booba ak léegi gaa yaa ngi toog di xaar boo xamante ni si boobu ak léegi yàgg na te gisaguñu benn ndomb tànk boo xamante ni jox nañ ko ñi nga xamante ni si ñoo di alliés yi ñi ànd naka Diomaye président ci élection présidentielle yi boobee jàmm Walf Quotidien dikkaat ci relation presse ak pouvoir Amadou Ba moom fi ñu toll la mu bëgg moo di ñaari parti yi nañu toog waxtaan woo xamante ni si danañ trouver saafara boo xamante ni bu ñëwee si askan yëpp ñoo siy gis seen bopp l'indépendant fa mu gis boppam moo di gestion budgétaire recette naka ci fin juin bu yéeni cabinet 1855 milliards yoo xamante ni si mobilisé nañ ko boobee jamono Sud Quotidien fi ñu toll naka ñoo ngi war a beesalaat règlement intérieur bu assemblée nationale boo moytu naka ci ab procédure d'urgence dëgg nag lañ dal dee jëm ubbil yéenekaay bi moo ngi xëy si addu waaye nag boobee jamono grand panel ne nag waxtaan wi nga xamante ni si moo ngi aju ci dissolution assemblée nationale am na ab blocage boo xamante ni ci la ñu jëm ndax am na ay joyanti yoo xamante ni war nañ ko indi ci code électoral ak constitution société civile bi moom moo ngay évoqué ab vide juridique boo xamante moo dal dee alu moo ngay milité nag ci faveur du dialogue toog waxtaan ba xool nees war a def rek ba indi li nga xamante ni si moo di joyanti googi boobee jamono assemblée nationale Les Échos yéenekaay ne règlement intérieur boobee ajjuma ak jàmm lañ koy modifier session extraordinaire ubbi nañ ko lim ki démb commission technique nag danañ booloo niki tey ji la loi portée sur juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom nag démarqué wu na ci li nga xamante ni si moo di mbir moom il est minorisé yéenekaay bi di kaa naka ci Barça wala Barsaq bi foofee ca diwaanu Mbuur lu tolloo ko ñetti téeméeri candidat yoo xamante ne si dañ doon mbëkki ñoom nag dañ leen fulee convoyeur bi nag moo leen dal dee sànni foofee jël seen xaalis ay millions yu bëri laataa nag mu leen di réeral sànni leen ci àll bi bàyyi leen foofu dem yoonam e Barça wala Barsaq gi lu leen dina ci am mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg